Amérique di jooy ba léegi di Roosevelt avocat la woon xeexal na Amérique ba Amérique génn ci ron domination bu Angleterre am réew boppam toppatul Grande-Bretagne avocat la woon John Ferral Kennedy man gisuma benn réew bu ma dem bu du ma gis luñ ko fa tuddee ba ci weti l'Obélisque fii lycée John Kennedy ku bëggoon nit ku ñuul Kennedy ku réyoon ci xalaat Kennedy bañkat fippukat moom John Kennedy avocat la woon mooy boom xalaat gu mag gi moo njëkk a toog ci sans fil ñu koy dégg ci le 10 juillet 1963 mu ne hey yéen waa Europe tey ji maa ngi toog ci kanamu télé di wax écran bi ngeen may wone mënu leen ci dara tey man la yàlla may aayu Amérique sama aaye andi naa sans fil sama image mi ngi jéggi océan Atlantique di dugg Europe mënu leen ci dara kii ci jamonoom la lii amee télé yii di jël yemu ca mu ne Amérique fase leen suuf si màgget na dem leen ngeen ngoro weer bi ñu ne kii kat dafa bëgg a absenté fan la ñuy demee ci weer bi 1963 ba juróom-benn at 1969 ci lundi 21 juillet 1969 ci 3h56 doomi Adama teg tànkam ci kaw weer bi muy Neil Armstrong ak Aldrin kii kan moo ko defoon mooy John Kennedy xalaatam musta dee mukk lundi 21 juillet 3h56 1969 Apollo 11 daal di wàcc ci kaw weer bi Neil Armstrong wàcc ne tey sama tànk yi maa ngi koy teg ci kaw suuf si di jëmmal képp kuy doomi aadama ci ndimbalub doomi Amérique te fekk dee na ba am juróom-benn at kooku avocat la woon moo wax waxam ju metti joojale américain yi mere ko ba rey ko ñu rey ko ci 22 novembre ca Dallas ca Texas 1963 mi ngi naan doomi Amérique yàccaaral bi ëpp na caakaay bi xumbaare yi bàyyi leen ko kenn du gore bu lu nga góor ci dara jël leen ngeen jox réew mi waaye bu leen di jël ci réew mi don't ask your country what he must doing for you but ask yourself what do you must doing for your country. All right, thank you very much. Today I am very happy about you and I am very glad too. Thank you very much. Kii Kennedy avocat la woon Fidel Castro ki ne woon du wot ci kimam bi tant que Afrique jeexalul ñépp am indépendance ca Cuba wala Cuba avocat la woon Mahatma Gandhi baayu Inde ci indépendance avocat la woon philosophe la woon avocat la woon Vladimir Lénine ki nga xam ne moo defoon Union soviétique ci 1917 ci xalaatu Karl Marx ak Friedrich Engels ba Union soviétique am doole gi dem ba Amérique ñemoo ta xef ci kanamam waroon na fi des warutoon a tocc jigéen bu amul wujj sukkinam du rafet Amérique tey mi ngi doon gendarme maa ngi jégalu ci gendarme mi ngi doon gendarme tey di kàcciri àddina bi rek waaye bu fi Union soviétique nekkoon du ko def ba mu faatoo Staline ñëw ñoom Christophe André Gromyko Alex Kosogin Léon Brezhnev ñoom Tchereninko André Pof ba ci Gorbatchev mu soog a toj kooku avocat la woon waaye Madiba di Nelson Mandela avocat la woon keroog bañ koy téye ci waxam bu métti boobale mi ngi naan brothers and sisters, you must know the black and the white they all the same. samay jigéen samay càmmañ war ngeen xam ne nit ku ñuul ak bu xonq yépp benn bi la yàlla moo leen bind wax ci laa fi alsinatukum wa alwaanikum
kon kenn gënul kenn li ngay génne sa morom inna akramakum indallahi atqaakum ki ragal yàlla. ñu ne ko ràpp yóbbu ko Roberts Island dem tëj ko bañ ko weqee tubaab bi weq ko alkaati mu pénitencier bi mu terteri boppam ñëw dóor ci miir bi deret naaj ci mu xool ni mu xonq coy mu gesto yem ci tubaab bi mu ne ko you don't happy kontaanu mu ne ko yes I am happy mu ne ko lu tax waaye bégoo mu ne ko ah kay bég naa de mu ne ko waaye lu tax mu ne ko deret gu xonq gi this blood deret bu xonq bii ëllëg mooy tapi bu xonq bi ñuy lal ma daal di ci jaar dugg ci palais présidentiel wallahi yàlla def na ko dugg na prison ba génn prisonnier politique bi gën a màgg muy moom àddina gi yëpp sumul ko mbaxana mu ñu lalal ko tapi mu ànd ak ANC African National Congress ñu gunge ko mu dugg biir palais présidentiel mandaam jeex ñu ne ko président awi mu ne déedéet góor du ñiitaat bool kon waroon na jàngal suñu chef d'état yi ñu bañ a ñiitaat bool bi waaw boo demee ba sa mandat bugg a jeex ngay changer constitution comme chauffeur ak volant bi yenn temps nga yóbbu ko gauche yenn temps droite bugg a falu bugg a sa doom falu nga lekk say mbokk yëpp lekk kañ ngay liggéey réew mi doo ko liggéey di liggéey rek di teg ay xeer rek te doo tabax mukk aywa kon Moussa métti gaa ngi noonu dara bonu ci wéyal di liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey sa ñaq boobu jébbal nga ko Seydina Muhammad yàlla na la ko téyel yaa rabbi ni oo rawee ci weñ yi yàlla na nga rawee noonu say maas bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi ngeen ma andi wallahi kontaan naa ci di université Cheikh Anta Diop kaa leen mboot ma boroom xel du ko wax waaye kaay ñu boot la moo gën a ànd ak xel li may bëgg fii yépp mënuma woon ñëw kon yéen mooy occasion bi du université bi moo tax waaye ki ñu ko tuddee Cheikh Anta Diop Cheikh Anta dafay wóllëre sama maam wóllëre sama baay sama wóllëre man ci boppam sama nijaayu maam mi ngi tudd na Ibrahima Silla boo ko teg Ibrahima Silla ba jur sama yaay maa ngi jéggalu Ibrahima Silla ba jur sama yaay moom ñu ngi jóge Touba Silla mooy Touba bi mag ci Afrique Touba Silla Touba Fuuta Touba bi nekk Côte d'Ivoire Touba bu Mbàkke bi yal na yàlla gën a yow leen jàmm yàlla buñ gisu leen tiital yaa rabbi maa ngi ziyaare mbooleem njabooti Xaadimu Rasuul dafa am kooku ki sanc Touba ca Mali Touba Silla yépp ay shérif lañu li muy tekk sillatuna ñu dagg ko ne Silla mi ngi mel ni Moustapha ñu ne Tafa sëriñ bi di Fodé Silla dafa duggoon xalwa ñaari soxnam wasi na ndoo ki nekk taaw la ndawam mujj a yegg si ñu bind ko mooy ñaareeli doom ki nekk ñaareeli doom ndawam moo njëkk a yegg si ñu bind ko muy taaw ba ñu demee ba mag góor gi faatu ñu jël rakk ji def ko xalifa mbooloo mi yëngu ñu ne déedéet kii mooy taaw taaw bi tuddoon Muxtaar Silla mu ne sama baay du juum ci yii dafa wane ne man duma waa fii dama war a gàddaay kooku moo gàddaay ñëw tiyaabu fii ci wetu Bakel temps boobu ku fa jaan màtt da ngay dee moom ne bu jaan màtte bu ko raayere mu sedd ñu tuddee ko Muxtaar Saafura Silla kooku yàlla may ko doom mu tuddee ko Seydina Muhammad yóbbu ko Mauritanie mu jàngi ba mu ñëwee buy làkk xetu naar di ci xeeñ muy naan laa baas ñu tuddee ko sëñ Libaas Silla moo jur soxna Silla Faacoro Silla sëñ Mañoon Silla moo toll sëñ Tuubaa ci atu zahir soxna Silla moo meññ sëñ moo meññ Mariama Jaxate mu meññ sëñ Abdoulahan Mbàkke jàmbaar bi meññ sëñ Suwaybu bu borom dëgg bi daal di meññ soxna Faatumata Jaxate mu meññ borom jamono di Cheikh Saliou Mbàkke yal na yàlla taas ci barkeem maa ngi ziyaare njabootam sëñ Cheikh ca Mbuur sëñ Moustapha Sall fii ci Dakar yal na yàlla yokk leen teraanga wax moom kooku nag rakkam ki mu bokkal ndeeg waaye mooy Malle Silla mu jur Maxan Silla mu jur Ibrahima Silla kooku jur sama yaay waxuma kooku Maxan Silla bi moom yaayam ak Chérif Moulay Hassan Haydara ñoo bokk ndeeg baay mi ngi nekkoon fii 44 Rufisque Fort du noonu dund na téeméeri at ak fanweer ak ñett
Cheikh Anta dafa doon ñëw ci moom di ko laaj démb yu mag ñi xeetu bambara yi xeeti pël yi muus yi dogon yi pël yi ndax dafa yàgg jamono te Soudan fa la jóge woon Ibrahima Silla Cheikh Anta suñu kër la doon yenn boobu ñu ngi dëkk fi Dakar boobu ñibbeeguñu 44 réflexe fort aywa bu ñëwoon di ko laaj di ko questionné muy tontu sama papa di ko jottali ndax wolofam leerul woon bu Cheikh Anta dikkee fekk góor gi fatu mu ne ko lu mu la bàyyee mu ne ko lii la ma bàyyee boo mi ngi bind téeréem googale te mooy umamu zinjiya wal hadara le et l'heure ok mu ngi noonu kon yéen a ko tudd nation yi ak fi ñu jaar dafa doon jël ci Cheikh Ibrahima Silla mu jugi ba kooku magalee lool ba mu sonn bu ñëwee rek mu wax question yi sama papa bu guddee bu feexee sama papa di ko ataayal mu koy wax solo sa bu Cheikh Anta ñëwee ñu jébbal ko mu bind xeetu tukulóor yi xaalpulaar yi bambara yi muusi yi turka yi béte yi bawle yi hawsa yi bind di bind ba yore ci ay kogg man nag boobu jamono mënumaa dégg li ñuy wax waaye sama ruuxu moo doon dégg bu ñëwee rek ci tànkam lay tëdd moom Cheikh Anta buy ñëw mu may àndal benn tàngal bu ñu tuddee robel meew ak robel mant ak robel njaxas ak singom bu ñu doon tuddee malabar singom bu dijj la moo ëpp li boo ko dóori ni da nga gaañ ko ak tàngal bu ñu doon tuddee lok sa bërëy téen dafa dijj mel ni doom yi new boo ko sexee doo mën a sëgg kon dafay rot da ngay téen ni ñu ne lok sa bërëy téen am na lu ma doon andil ñu koy tuddee nàkk naar am na beneen tur waaye àndut ak teggin nàkk naar mi ngi ko doon jëndee benn bitig bu ñu dee bitig bisimilaay boo jógee cinéma El Mansour nga jëm Demba Jo tableau bata bi benn bitig moo fa nekkoon kooku lu muy wax bisimilaay la ñu mujj ko tuddee bitig bisimilaay foofu la ma leen jëndalee nàkk naar bu ñu jox ma ko man maa ngi sax rek di déglu ma dégg ñuy traité thème yoo xam ne boobu maa ngi ndawee lool mujj gi bu gisee sama papa daf ko ana sama waaji sëriñ bi dama tooñ ne yoone dag maa bëgg a doon te deewagu mooy que ma leen comme ni ma naan Cheikh Ibrahim kala mu ñëw ne papa dañ ma tuddee bateau de pêche ma ne ko man amaguma gaal de pêche kon da nga ma bëgg a doon te deewaguma waaye nag pour cacher yooyu damay fay bi ma lebaloon sama papa démb lii nii la ñu wéyee kon bu ñu tuddee béréb bi Cheikh Anta andi ma fii wallahi sama démb moo del si ci man mi ngi mel ni wallahi mi ngi taxaw sama kanam wallahi ca lonetam yu rafet ya ca njañam gu rafet ga ca mustaasam ba mi ngi mel ni maa ngi ne jàkk di gis Cheikh Anta nii la doon waxtaan ak sama maam Maxan Silla kii Ibrahima Silla nijaay sama maam noonu la doon waxtaan ak sama papa di bind téeréem yi ñuy discuter ba ci ay science physique chimie ke loo xam ne nekk mag ñi ñu ngi denc loo xam ne xale yi jotaguñ ko ku la njëkk a yeewu gën laa xam ni bët sete mag ñi fa lañ jaar kon bu ñu leen yàpp yàlla mayaat ma beneen teraanga ci Cheikh Anta mooy dem ba ma nekk Niger def naa fa boobu jamono lu toll ñeenti weer ak fukki fan benn bés ma jóge ci université bi ci Niamey traversé pont bi ñu tuddee John Kennedy ma jëm ci musée ba ñoo gën a mag musée ci Afrique presque ba ma duggee ma gis benn garab bu wow ci càmmoñ délégation bu président bu Niger ñu ko dégg général Séni Kountché mu dugg si ànd ak ay gan yu tedd ay borom xam-xam ñuy visiter musée bi ñu taxaw ci weti garab bi waa ji leen expliquer ne garab bi moo nekkoon ci désert bi ñu dee Ténéré benn désert la ci weti Arlit boo jógee Niamey da ngay jaar yoon bi jëm Dosso Tawa Birmingham nga bàyyi Zaï dem Agadez balaa nga yegg Arlit fi ñuy gas yi uranium bi foofu la désert di Ténéré nekk ci weti montagne ñu dee Layir garab bi def na ay siècle deewul ñu foog ne miracle lu yonant la wala miracle benn waliyu la muy nettali man nag booy nettali lu dul xam-xam du ma tey sama bopp ba ma lay tontu ma ne ko déedéet du noonu de Séni Kountché gestu yam ci man ne budul noonu nan la te moom dafa raglu bët yi dafa nekk ci jébi di wallax te général la moom moo coup d'état woon Amani Diori mu ne ma nan la ma xam ne nattu yàlla bi ëpp na te
suñu benn kilifa mi ngi ci Sénégal noonu la meloon boo waxee lu dul noonu mu tontu la mooy Xaadima Jaxate Kala mbokk la ci Xaadimu Rasul mi ngi naan allahu yaalamu anni lam akun abadan ahwa unasan uhayyin bi bonjour. yàlla xam ne tubaab yi toog nii du ma mës a jéng ci bëgg leen mu koo wax ne boo koy nuyu doon ne asalaamaaleykum waaye bonjour nga mu ne man du ma leen bëgg ku doon xeex colonisation la allahu yaalamu anni lam akun abadan ahwa unasan uhayyihim bi bonjour yal nañ ko yàlla fayal moom boo waxoon du dul dëgg rek mu ne du dëgg mu ne ma li mu wax bu dul noonu lan la ma ne ko excellence général mu ne teg ko xool mbokk mi ñoo ngi lay ñaan su dee gan nga ci pass bi te nga abonné waaye tamit ngay aimé vidéo yi ndaxte loolu mooy tax YouTube di gis vidéo yi ngir gën ka favori ñeneen ñi mën kaa gis jërë ngeen jëf asiru mal abrari hina asiru wa dannal ida anni hunaka asiru ñu sonnal leen ba ñu ñëwee Sénégal kenn sonnal leen ñu tuddee place ba Rio Fresco yoon bu sedd Rio Fresco ñu soppi ko ne Rufisque waaye Rio Fresco la du Sénégal Sanhaj la ki bind téere bi ñu tuddee ajruma téere bi ñu njëkk a jàng ci grammaire arabe ci Sénégal ki ko bind seetal ñu ngi ko bind Sanhaji ma ne ko ca lak Tchad di géej gi nga xam ne Nigéria Cameroun Tchad ci la ñu tiim géej gi foofu la tàmbaloon ba fii di sotti ci océan Atlantique ma ne ko Alexandre le Grand te mooy al Askandar al Maqduni ci arab alquran naan ko Zulqarnayni ñëw na ba ci géeju Sénégal gi fii ay ni xami atin xami am li muy tekki mooy ndox moo xam ne dafa bandantal ñuulul wertul dafa jël ci dikk bi dafa tikk te Atlantique li muy tekki ci làkk yooyu mooy géej gu bandantal Zulqarnayni 33 ans la dund mi ngi judd année 356 57 mu faatu année 324 kon 33 ans la dund comme suñu soxna su mag si Maam Jaaratullaahi Buso yal na yàlla taas ci barkeem waaye comme ni Isa feeñ ci kaw suuf si mooy ibnu Maryama ma ne ko nag ndox mi xóot-xóot yi ñetti xóot-xóot la amoon benn bi mooy lak Caat ba léegi wowul beneen gi mooy foofu garab bi ay reenam dafa doon wàcc ba 100 mètres ci suuf di nàmp ndox mi nekk ci woon saliñ bi moo ko dund la woon ba ndox mi gënee wàcc moo ko wowloo ma ne ko beneen xóot-xóot gi mooy fi ñu tuddee taw dini mooy kasu bu bon bi ñu tëjoon Modibo Keïta ci jamono Moussa Tarawele ñu ngi gas foofu xorom bu ñu tuddee nduumaan ci wolof bambara nan ko far de dafa mel ni alaan xorom bu baax la na ngeen ci bàyyi xel yéen góor ñi dafay faj feebaru yoom di ko utiliser baax na feebar bi dafa siiw léegi ci àddina bi doo màgget rek yàlla nattoo la feebar boobu yàlla nañ ci yàlla musal yaa rabbi waaye boo ko di boole sa ñam yàlla dafa lay protéger ci yooyu yàlla nañ ci yàlla te barke waaw foofu tamit géej gi dafa nekkoon moo tax mu wow mooy xorom boobu ñu génne ci désert bi ba ma ko waxee mu ne yow foo jóge ma xam ne nag tàmbali na am succès ma ne ko Sénégal laa jóge tiitaanga bi dem na ma ne ko Sénégal laa jóge ba mu ne ko Sénégal laa jóge mu xool ma njoolaayam di général di président mu ne ma wallahi yow mun a wax lu dul xam-xam dëkk Cheikh Anta wallahi lii la ma mu ne dëkk Cheikh Anta jaahil munu faa nekk mu ne ku jàngul munta nekk ci réew mu Cheikh Anta judd nit ku yées ku doyadi ku wayadi ku ko doowul du mun a jóge réew mu Cheikh Anta nekk mu ne waxal loo wax xam-xam la mu daal di ma recevoir ci état major bi ñaari yoon recevoir ma ci palais bi ñetti yoon defal ma benn autorisation ne hôtel bi ñu tuddee Gaway ci digg Niger sa ndékki sa añ sa reer na fay jóge yàgg ñi nga àndal ñëpp kon ki ma ko mooy Cheikh Anta Diop kon bu ma ñëwee ci université bu ñu ko tuddee damay ànd ak fierté kon yéen waru leen grève déet nañ wax dëgg Cheikh Anta fi mu doon dox ak tànkam ngelaw gi mu doon nokki luñ ko tuddee ay misaal lañ war a doon ci àddina bi yéen waru leen làkk pono yéen waru leen làkk oto yéen waru leen fàq banqaas yi yéen waru leen diiju professeurs yi waru leen kokkali maître yi
université bi am na maître dimbale ma ay professeur yéen fu ngeen wàcc ci Afrique ngeen yore kayit bu ñu bind ne Cheikh Anta ngeen génne doy na leen ndam Cheikh Anta ngay jàngale jardin yi nekk ci biir yaa koy arrosé yaay gardien ba yow xamal ne kandiya nga kandiya ci saalum saalum mooy lampe buy niital lépp yéen waru leen xeex waru leen xuloo waru leen xaste waru leen ŋàññ politiciens yi bu ñu leen politiser wallahi ñoom doon nañ li ñuy doon seen doom yëpp ñu ngi bitim réew di jàng leen ëllëg ngeen jëriñ bàyyi jëriñ yaayi yéen seen licence moo sut licence yi seen maîtrise moo sut maîtrise yi seen doctorat yi moo sut doctorat yi seen agrégation yi moo sut seen élève ñëpp sunu nañ leen baxana seeni professeur seeni dirigeant maa ngi nuyaale kilifa yi université bi cubb la de monsieur Ibrahima cubb yàlla na ko yàlla defal tawfiq defal ko taysiir lu mu jur yàlla na tekki yàlla bu mu jur lu yées maa ngi koy sant di sant monsieur Sène professeur Sène kooku sama sedd bopp la déedéet moom dama doon nattoom bu ma gisee rek àdduna maase na waaw bu ma gisee léppam maase na moom alalam man la mbëggeelam man la cofeelam man lay waxtaane man lay sago yàlla nañ fi yàgg nga gis ñuy gis ñu yàlla na yàlla fay la kon université bi yéen da ngeen doon ay symbole ci àddina bi waa lii Hasanu Saabir waxoon Seydina Muhammad Salif Keita jël ko benn woykat Salif Keita bu Mali dafa jël benn woy ko ci bambara waaye Hasanu Saabir moo ko wéloon Seydina Muhammad lu mu waxoon nee na yow yonante bi sama kulu la sama ñimba mali kulu la mali fintenge bate ma sunsun ani kote ma sunsun san nana sunsun ye dena sammana sunsun ye dena ne yow Seydina Muhammad bu ñay yëpp daje bi gën a rëy ba ñëw la bu léebéer yëpp daje léebéer mooy hippopotame bu léebéer yëpp daje ba gën a ñuul te jëwam weex yow Muhammad la yaay alom ci digg fleuve bi ci digg déeg bi bu asamaan tawee da nga meññ bu asamaan tawul da nga meññ yow la Seydina Muhammad kon yéen bu fas yëpp dajee yéenay naari góor yi bu gëléem yëpp dajee yéenay gëx yi bu nag yëpp dajee yéenay yëkk yi ngel la bu leen mer yóbbu mukk ngeen di yàqal seen bopp kaar yi ngeen di lakk seen alal la yéen fay impôt yi tey na ngeen mel ni égyptiens yi bu ñu doon tukki dañuy jël ci suufi Égypte bu ñu feebaree wala ñu am njàqare ñu def ko ci ndox naan ci sangu yàlla faj seen aabu pourquoi pas ngeen def ko yéen bu ngeen di defee examen ngeen tibb suufi ifan tibb suufi buntu saali Cheikh Anta doon taxaw ngeen na ko yàlla sa jaam boobu nga xam ne jox na léppam askanam yow yàlla barkeem yàlla na tinnu te wallahi yàlla dina ko def yàlla na yàlla fay leen ci fi ngeen man ni sant naa ko balaa may dugg ci thème bi ngeen ma tànnal l'islam et la jeunesse ak la ca tegu ngeen may ma mën nuyu kilifay dëkk bi sama mbokk laay ni ci Yoof njabooti maam Limaamu Laay Mahdi Thiaw Laay dama am ak ñoom kóllëre ca 1902 sama maam ci la ñëwee Dakar booba ñu ngi toxal palais bi Saint-Louis di ko andi Dakar ñu ne déedéet du fi ñëw mukk sama maam ne leen bàyyi leen ñu ñëw fii dëkk tubaab la ëllëg ku am lu tolloo nguunu ganaar bu la neexee ngay nelaw dana la yor tey loolu am na nga am benn cantine ci marché yi bu la neexee nga nelaw location bi dina la dundal ñu tàmbalee tabax palais bi bu bët setee ñu fekk lépp daanu ñu dem ci Limaamu Laay Thiaw ne ko nag doo ñu ñaanal mu ne man nag màgg naa fi mu toll wéra dina am naa fi gan bu jóge penku mu woo ko wax ko mu dem ci palais bi nekk mu ne ko terrain bi attan na ko de jinne bi fa dëkk mooy kilifaay jinne ci tefes bi yëpp ku toog foofu yaay tiim réew mi loolu yàlla def na ko ku moom palais bi yaa moom Sénégal demoon na booy mooy capitale Afrique occidentale française ci la ñaanee foofu jinne bi toxu ñu dagg guy yëpp ba mu des benn guy mooy bi nekk diggante hôpital principal ak hôtel Teranga
fa la nekk moo tax at bu nekk lu ma xat dinaa ñëw foofu beesalaat kóllëre bi ngir réew mi am jàmm bés bu ma ko foomee réew mi am problème. ci la ko gouverneur général Ernest Loum daloo 1907 moo njëkk a nekk ki nekk dëkk ci palais bi gouverneur général Ernest Loum kon kóllëre Limaamu Laay googu ak sama maam maa ngi koy beesalaat yal na yàlla fay leen cawlaay. waaye njabooti Maodo Malick bi nekk ci dëkk bi ci njabooti Cheikh Mouhamed Moustapha Jamil maa ngi jaaral sama nuyoo ci askanu Tiwaawan bi yépp ak la ñu boote sama démb ak ñoom benn la Alpha Mayoro Wele ki bokk ak maam Fatoumata Wade Wele di wajur Maodo Malick Sy seen maam mooy yoro bu mag ca Masina Wele du sant Jàllo la Wele li muy tekki mooy neex moom lu xewoon Masina bu demee ñaan rek ñu may ko teraanga mbir mi sedd ñu ne oo dey na weli yimbebe welee de weltaare ñu ne ko Alpha Mayoro Wele kon kóllëre boobu maa ngi koy delloo ci ñoom di leen ziyaare ne ñëw naa ci dëkk bi fii ki ma ciy teg sama mbokk yi jamaatu Ibadu Rahman jamaatu Falaax di ko jaaral ci masjidu Nuur ca Kolobaan ci seen élément bu baax bi nekkoon sama wóllëre di oustaz Demba Diop nga xam ne ñun ñoo doon bokk nekk xaar yàlla ci année 80 yi ku baax ku am xam-xam ku am yëg-yëg ku ma bëggoon di oustaz Demba Diop alhamdulilah maa ngi nuyu mboolem jamaatu Ibadu Rahman jamaatu Falaax seen diina rafet na sell na yemb na yal na yàlla defal leen jàmm bi xoomal Seydina Muhammad waaye du ma fàtte sama mbokk Tuubaa yi ñooñu nag macha allah li ma nettal dégg ngeen ko ca diggante Chérif Moulay Hassan ak Xaadimu Rasul ca nganam gam ko defoon fukki fan ak juróom ca Tuuba ca Njaareem ba Sëñ Tuubaa di wàcc liggéey 1927 def ko ne Chérif nee nañ yooni murid bi du yàgg baatin bi jox naa ko yàlla waaye njaboot gi na ngay ñëw ci ñoom sama maam nii la dëkkee fii ci Dakar ba bañ koy arrêté ay 1900 boori 42 yooyu ñu tëj ko fële ci Sébikotane foofu lañ tëjoon sama maam mooy maamu sama papa mooy ki jur yaayam Faatumata Haydara moom la bàmmeelam nekk ca ron guy ga ca Sañ Bambara foofu yal na yàlla taas ci barkeel Chérif nag ñibbeetul Mali mu toog fii yàlla dogal sëñ Modou Moustapha toog bañ koy jàpp nag mu ne sama rakk bi nga xam ne ñun ñoo bokk benn baay di Cheikh Fanta Madi Haydara mi ngi ca Kankan boole na la ak ñoom moom dafa am jàmm ak ñëpp tubaab yi arab yi nit ku ñuuli ñëpp la amal jàmm moom dana mën a jëflante ak yéen mooy Cheikh Fanta Madi Haydara sëñ Fallou tuddee na ko doom mooy sëñ Chérif Mbacke yal na yàlla yéegal ko ci darajey turandoom mbaax moomu yal nañ fekk leen aljana yaa rabbi ñu toog ci ndeyjëru Seydina Muhammad ci nii ba Chérif demee nag ba ñu yeewi ko mu del si nekk fi ci Daaru Xan ci Dakar sëñ Fallou di ko ziyaare si boobu temps Dakar amul ndox armée France mooy maye ndox foo gas doj ngay dab mu ne sama papa gasal teen njobooti Xaadimu Rasul bu may gane si du ma ko jox ndoxi tubaab ñu ne ko da ngay sonnal sa sët bi rek ndox du am waaye keroog sama papa gas ba muy jot ci baatam ndox mi kalaate képp ku gas keroog am nga ndox ñu tuddee ko Wàqinaan boobu lañ toxal yóbbu ko Pikine Guédiawaye kon sama diggante ak waa Touba démb bu yàgg la maa ngi koy beesalaat yàlla na yàlla fay leen ma mujjee si sama mbokk yi nga xam ne mbokk deret la mbokk diina la mooy taal yi boo demee ci Masina dafa am suñu benn maam bu ñu tuddee buubu loolu nag yàgg naa tudd buubu moom buubu mooy Aboubacar doomam di Ousmane Dam Fodé mi ngi juddoo dëkk bu ñu tuddee Jubaar ca 1755 mi ngi dëkkoon wuroo buubu mooy juróom-ñeenti village yi wër Jafaraabe buubu moo ko sancoon gure buubu ay dëkk buubu mu dem aji Makka mu dugg ci yooni Wahabiya Muhammad bin Abdul Wahab mooy àla cheikh ba mu ñibbisi na mu xam ne bu àndee xalaat yow Masina soufisme bi du mën a déggoog ñoom mu daal di sanc Sokoto ci Nigéria mu dëkk foofu la jigéenam mooy Saafuura ñu naan ko Mariama Kubra moom moo jur Cerno Abdul Karim Diallo moo jox wirdu Cheikh Omar Fouti wirdu Tijaan ci dëkk mu ñu tuddee Ŋaawle ca gannaaw Podor boo jékkee géej gi dañu naan Cheikh Omar Fouti
Mohamed Mawlud Fall moo ko jox ñii ne Ahmed Fall déedéet bokkuñu génération ñooñu troisième génération la. Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ñi mu bokk ak génération mooy Aliou Harazimi, Tilmisani, Tamasini, Abdul Karim, Murtada, Cheikh Tahara mooy kii wirdu Cheikh Hamal laa jóge ci moom ak Mohamed Hafiz as-Sinqiti. waaye ñële boo jàngee histoire na nga dem ci téere bu ñu tuddee Xawzul Qusax fii maarifati ahlil qidah téere bi maa ngi ko jote woon Bagdad ci benn marché bu ñu tuddee Shari Rachid Shari Mutanabbi safula Mutanabbi booy dox sa boo deful attention nga joggi téere yi foofu laa jëlee téere boobu téere bi yàgg ñu ko tuddee Xawzul Qusax fii maarifati ahlil qidah sànniwuma kàddu kon ñu naan Mawlud Fall moo ko jox ñu ne Ahmed Fall bokkuñu génération sax dafa mel ni boo ne man maa jox sama maam wirdu jot gisante wuñ sax kon jigéenu Ousmane Dam Fodé juddu ca 1755 ca Jubar ca Wuro Gure Buubu ca weti Jafaraabe moo jox Cheikh Omar Fouti wirdu kooku doomam mooy Ahmed Bello ak Abdoulaye Bello ba Cheikh Omar Fouti di aje ci 1818 ba 1820 mu jaar ko fekk góor gi màgge na gisante wuñu waaye ñu jox ko benn téereem ñu ko dee Nuurul Albaab Ousmane Dam Fodé moo ko bind Nuurul Albaab maa ngi ko yore ba mu aji yee Màkka ba def fukki at ak juróom ñett ñu ne fukki at ak juróom benn ci la gisante ak Mohammed Ghali mu def ko xalifatu Tijaani xalifa ak muqaddam duñu benn moom la Baay Ñas waxoon Baay Ñas du muqaddam xalifa la mi ngi naan wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil xuldi bila buxtaani is annani xalifatu Tijaani mawhibatu min sayyidil adnaani mu ne man Baay ku ma bëgg mbaa nga sopp ma mu ne aljana mooy sa kër mu ne mënu leen ci dara déedéet yonent bi moo ma def may kàddu ci yéen yal nañ ko yàlla fayal Ñas Abdullahi ñu ngi ziyaare njabootam bi yépp ca Ñaseen leew na Alhaji Ibrahim ca Medina Baye ci ku baax ki Cheikh Ahmad Tidiane Ñas mbu mii ma sol moo ma ko jox addiya kon jàmm rek laa seqal ñëpp laa seqal jàmm xanaa ku bëgg a def leneen nag fal yaqbalu lazina yaqbaluun wal yarfudu lazina yarfuduun dana yàlla fay maa ngi jokk sama kóllëre ci ñoom ci Cerno Modi Ibrahim bi joxoon wirde maam Alaaji Abdoulaye Niass Cerno Modi Ibrahima Diallo yal na yàlla fay leen kooku nag ñuy tuddee Ahmed Bello ñu doomam di Mariam Soura ñu naan ko Mariam Bello ñu may ko Cheikh Omar Fouti ba mu jógee aj mu amal ko Mohamed Nour ba ñëwee ba Mali mu jël benn jigéen ci xeet bu ñu tuddee Kagolo benn askan la diggante Bambara ak Saraxole ñu ko tuddee Aysatu Kamisogo mu meññ Cerno Seydou Moutal kii tëdd ci corniche bi fii tey ben yàlla taas ci barka moo tax ba ñuy inauguré juma xaar yàlla bi ci ginnaaw marché gang bi keroog Baye Alaaji Abdou Aziz mi ngi feewoon ak Cerno Muntaka keroog kaamil bi mu mottalee xatmu bi man la ko may keroog sama mujj gisante ak Cerno Saïd maa ngi toog ci wetam wéeru ci tooguwaayam maa ngi sol mbaxana xawsa boobu daaw ma def kaala mbaxana laa doon sol ma di ko dindi di ko dëpp di setanteeg man ne tey de boo wàccoon Sokoto kenn du la xàmmeek ñoom ma ne kon sant yàlla doom bu niroo ay maamam tuuma ndeyam jeex na kon nuyu naa ñëpp yal na yàlla fay leen kan moo des xel dafay tul ma daanaka jeex na kon ma dugg si ci sama li ngeen ma tànnal ngeen may ma taxañ ko rek grand imam bu Dakar Pape waaw maa ngi koy ziyaare waaye maa ngi nuyu sama doom yi bopp di grand sëriñ Dakar di doomu Basir Diagne Marème seen papa manto bi mu doon sol moom lañ ma jox mooy bu werte bi ma di sol ñu ma bëgg la maa ngi koy nuyu Diagne yal na yàlla fay la yaa rabbi yan bi la yàlla teg yàlla na ko attan yaa rabbi Muhammad Seydina Muhammad kon am naa ñett mbir damay bàyyi ba bu may jeexal ma leeral ko sama soppe yi samay doom samay sët samay jarbaat di baladul amin damay toog temps bu nekk am ko ma àkk sëñ bi doo wax nag ma ne ko lu xewati
mu ne dañoo ne seen sëriñ day ku baax la yàlla na ko yàlla def mu ne waaye ne li yàq seen sëriñ dafay woor fekk nit ñi wooraguñ muy perturber Sénégal wala mu woor it fekk nit ñi wooreeguñ ma ne ko wallaahi musuma woor te gisuma weer musuma woor te gisuma weer maa ngi tàmbalee woor fekk maa ngi ci juróomi at ma feebar ba bëgg a dee sama tante bi ma yar moom ak sama yaay ñoo bokk ndeeg bay ay sotu sil la yàlla na yàlla yërëm ko benn docteur bu ñu tuddee Lamine Diédhiou mi ngi nekkoon chirurgie bu Kaolack mu yëkkati ñetti comprimé jox ko xam naa mag ñi ñoo koy xam kulli fidirin ak asporo ak falawokin mu ne ko naan de bu ko naan du ko jig kër mu dogloo ma naan ko keroog sama bët tooy lool sama tante ne aramal na ci boppam dootuma dogloo woor kon kuy woor ci juróomi atam ba sikkim bi weex tàll wallahi duma dogloo nit fekk gisuma weer bi duma woor la ne fekk gisuma bi dinaa ko leeral moo tax ma andi lii yéen ñi jàng astrologie astronomie yéen ñi def géographie yéen ñi def tectonographie yéen ñi nga xam ne yéen a def océanographie ma jàkkaarloog yéen université laa nekk tey waaye ñaareel bi mooy fan yi ñu ngi may àkk ne sëñ bi doo wax nag yabel bi ëpp na am na benn journaliste bu bind ne dañ laa agressé jël ci yow 8 millions sëñ bi journal yaa ngi waxe te ñii daf ñuy déshonoré waxal ma ne ko boo jëlee takkaay te bis bi jotagul du saf bés a ngi ñëw dinaa jël takkaay bi danañ xam lan la yàlla du bàyyi ñu agressé ma wallahi asuma ko nen naa sa kan mooy nekk ci ndigg ñay dëgg di la jam mënta nekk yonte yàlla Muhammad boot la dëgg jam la loolu mënta nekk danaa tontu agression boobu lan la man maa tudd lu kenn bëggul ñu tudd ko ku ko tudd dañ lay rey sax maa jaay sama bakkan tudd ko mooy nos doska danaa ko leeral nos doska mooy la ñetteel bi ñu ne sëñ bi mi ngi perturber Sénégal naan pétrole am na fi fer am na fi magnésium am na fi cuivre am na fi te Sénégal a ngi dee ci ndóol mi ngi wax rek nañ wax fan la ak naka la ko xamee ngeen mooy ma tàmbali conférence bi ma mujjee ko jeexal ko ma soog a yeewee ko wala ñu taxawal fii ñu ñaan yeewee ko mooy l'islam et la jeunesse l'islam ak ndaw ñi ak jàkkaarloo gi ñu jàkkaarloo kalti jamono kalti ci jamono modernisation bi am modernité bi am tey ci jamono mondialisation bi kon li may njëkkee mooy l'islam soog a ñëw ci jeunesse bi l'islam ca asamaan mooy diina yàpp aywa l'islam ca asamaan mooy diinay malayka yi jinne yi l'islam mooy seen diina kondrong yi l'islam mooy seen diina kiyaaf yi njuuma yi rab yi lépp seen diina mooy l'islam yi nekk ci biir géej gi yi nekk ci jaww ji yi ci montagne yi lépp l'islam mooy seen diina ku téye l'islam mooy diina ku téewul l'islam mooy diina inna diina indallah l'islam duma yem ci noonu dama koy décortiquer kan moo njëkk ci nit aadama alayhi salaam di góor góor bi njëkk ci àddina mooy aadama jigéen bi njëkk ci àddina mooy yaay Hawa góor gi njëkk mooy aadama jigéen bi njëkk mooy yaay Hawa bindal adam boo bindee adam 45 la alif bi benn la daal bi 4 la mim bi 40 la aadama 45 la Hawa 15 la Hawa 15 la
15 plus 45 mu jox la 60 demal ci alquran ba yàlla naan diina gi mot na diina dootul dikk ci gannaaw dafa ne al yawma akmaltu lakum diinakum kum 60 la ne diina gi mot na léppam jaar na yoon kum waxul diinu ka waxul diinu ki waxul diinu kuma waxul diinu hum waxul diinu hunna dafa ne diinu kum boobu yéen kaa bi 20 la mim bi 40 la 40 plus 20 muy 60 Adama 15 la Adama 45 la Hawa 15 45 yu Adama ya ak 15 yu Hawa boo ko boole muy 60 kon benn nit di góor di jigéen génnul ci lislaam kon dégg nañ foofu yonent yi mooy yonent yi ñëpp ku ko topp mooy yonent ñëpp yonent yàlla Isa alayhi salaam nee na bu ma dajoon ak Seydina Muhammad pënd dàllam sax moo ma gën te tey li topp Seydina Isa passé na milliard ci nit orthodoxe yi anglican yi protestant yi catholique yi kenn mu lax ni ñu toll 1 milliard yi teg na ñëpp Isa lañ topp te Isa lii la wax bindal Muhammad miim 40 ha 8 miim 40 daal 4 mu jox la 92 li yàlla di bindee doomu aadama 92 lay jigéen 46 lay góor 46 la jigéene 46 la góore boole ñaari 46 mu jox la 92 bu ñuy sëy góor ak jigéen góor gi ci 46 am mu génnee 23 jigéen bi ci 46 am mu génnee 23 ñaari 23 muy 46 doom jógaat doon bàyyi keneen Muhammad muy 92 kon Muhammad mooy yonent ñëpp Muhammad 92 Allah 66 plus 92 mu jël 158 mooy iyyaka na'budu yow rek lañu war a jaamu iyyaka yow yàlla na'budu lañu war a jaamu kon Muhammad mooy Abdullahi subhaanallazi asra bi abdihi lamma qaama Abdullahi fa awha ila abdi ma awha abdi ci alquran yëpp Muhammad lamma qaama Abdullahi Muhammad 92 Allah 66 nga boole muy 158 mooy am laxala mahud mooy waqayaa ilu noonu la Seydina Moussa tuddoon Moussa du turam de Moussa dañ ko fekk fleuve Nil daal di ko génne diggante garab bi ak ndox mi ne Moussa bàyyi na mu wasa nga dem ci téere bu ñu tuddee Kanzul Matfun bu imam Sayuti toujours damay joxe comme ay intellectuel lay waxal dama lay wax téere ba imam Sayuti moo ko bind ci Kanzul Matfun turam dëgg-dëgg mooy waqayaa ilu 158 la moo tal li bu du yonent yàlla Muhammad kenn gisul Jibril ni ko Moussa gisee Adama ak li muy tedd yëpp 12 fois la gis Jibril yonent yàlla Idrissa mi njëkk a ñaw sol lu ñu ñaw njëkk a bind 4 fois la ko gis Nuux ak li muy gudd fan 50 fois la ko gis Ibrahima 42 Isa fukki yoon Moussa 400 fois Muhammad xàkkadina ulufun 124 000 fois moo tax Baye Niass daal di ko woy nag kayfa mathi liman xademu zaraahu jabaalu amina tuulal layaali naka lay tàggee koo xam ne mbindaan bi ko doon balal këram mooy Jibril yal na yàlla fay Baye kon maa ngi nuyu al fayda al ibrahimiya al madina al ibrahimiya Sine Saloum FM Sud FM RTS Sen 5 RTS Dakar Walfadjri bu maam bu Sidi Lamine Niass suñu mbokk bi dooy maam Khalifa Niass ki nga xam ne moo demoon ba am yonent yàlla Muhammad nuyanteeg moom baayam am na loolu ñii naan kenn du nuyanteeg Seydina Muhammad am na kay maam Khalifa Niass mooy waajur Sidi Lamine Niass ak Ahmed Khalifa Niass yàlla na yàlla yokk seen teraanga ku leen jógal yàlla na nga tal sa bopp moom moo ne saafaxtuhu bi yamini musaafahatan wa dammani dammatan saxat biha ilali moom maam Khalifa moo wax loolu nee na sama ndeyjoor bii laa teg ci ndeyjoor Seydina Muhammad mu taf ma ci dënnam mu ne sama lépp ci la jage yàlla na njabootam gën a jagle Niass Abdullahi jaa ngeen jëf
kon Muusa waqaya ilu turam mi ngi noonu la kon na'budu ubudiyya bi Muhammad la iyyaka ba moo tax ñu jiital ko waxuñu na'budu iyyaka dañu ne iyyaka na'budu kon gisaan ngeen Muhammad iyyaka na'budu ku jaamu yàlla te jaamoo Muhammad yàlla soxlawu ko foog da ngay jaamu Seydina Muhammad nga soog am borom bi subhaanahu wa taala mooy bunta bi yàlla bi mooy bunta bi yàlla bi mooy bunta bi yàlla bi mu ne yonent bi desoon te Ibrahima garanti leen ko man la woon wab'as fihim rasulan minhum 135 fihim 135 ñaari 35 boo ko boolee muy 270 mooy karimun Muhammad mooy Abdul Karim muy 270 jigéen bu ëmbee doom ëmb ga paasewul ëmb ga yeesul 270 jours lay doon juróom-ñaar fukki fan ak ñaar téeméeri fan 270 muy 9 mois 5 jours ëmb gu ëppul yeesul lii la mu toll moo tax yàlla ne wala kat karam naa bani aadama yéen gynécologue yi yéen ñii def gynécologie kon Muhammad mi ngi noonu la Muhammad 92 la teg ci waahideetu bu mboolem mbindeem waahidun 19 la 19 ak 92 muy 111 mooy laa ilaha illa huwa 111 la mooy kaafi yàlla doy na lépp 111 la mooy xutbu ni général mel ci biir caserne militaire yi noonu la xutbu mel ci biir wali yi boo bindee xutbu 111 la muhammadun waahidun mu jox la 111 mu toll ak misbaahun allahu nuuru samawati wal ardi masalu nuurihi ka miskaatin fiha misbaahun moo tax misbaah bu njëkk ba amul alif ak laam 111 la muy Muhammad ca sooratu nuur Isa comme doomu yoon la te amul baay moom ba muy ruuxam moo ko ne kii la paraclite mooy Ahmed yaa bani Israil inni rasulullah ilaykum musaddiqan lima bayna yaday min at-tawrat wa mubashiran bi rasulin yaati min baadi ismuhu wax leen Ahmed waay li ma bëgg mooy suñu baat di féewaloo bés bu demee ba dundatuma bu ngeen di déglu kase da ngeen naa suñu góor ga kër ba mu ñëwee université ba mu waxee ñun ñoo ko doon yàggaleel mu den seen souvenir fekk ma tëdd sama biir bàmmeel di leen tiinul ca yàlla mën na koo def tey sax mbokk kii jaamab yàlla bu ñëwoon jamono la di jottali waxu Seydina Muhammad yàlla jaajëf may na ma doom moo nekkoon di wax mën na ma wuutu yéen samay doom a ngi nii samay jarbaat ngeen samay seet a ngi nii kenn ku ci yéen fees na teb mën na ma wuutu comme xas ngeen xam fi ma jëm doy na saa su ko yàlla defee rek baax na li may ñaan yàlla rek mooy li ma may muy xol goo xam ne denc ma ci fu ma bañee nit maa ngi koy ñaan naa dem ba dee sama xol gi bu ma fi am ku ma bañee nit ndax ku ma gis xaqiqatul muhammad yi laay gis ci yow kon ku bañ xaqiqatul muhammad yi muhammad nga bañ bindal Ahmed 53 ahadiya bu yàlla ahadun qul walla ahadun 13 la ahadiya bu yàlla ahmadu booleel ahadun ak ahmadu mu jox la 66 muy allah abul abbas ahmed bun muhammad bun muxtaar as-salimi at-tijani muy Cheikh Ahmad Tidiane Chérif nee na lu ngeen dégg ci man wala ñu askane la ko ci man ngeen seet du alquran du sunna nee na bàyyi leen ko ma waxuma ko li la Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif wax mi ngi gane àddina ci Aynu Maadi mi ngi gane Aynu Maadi cam Algérie nekkoon na dëkk bu ñu tuddee Jenet mooy dëkk bi mujj ci Algérie boo fa jógee nga ñëw dëkk bu ñu tuddee al barakatu ca réewul Libi nga dem Raat dem Uweynaat dem Ubari nga dem Saba dem Ijdabiya nga dem Tripoli àll boobu dama ko dox juróomi fan ñetti fan yu mujj yi amuñu lekk amuñu naan ba ñaari nit faatu sama loxo ci yoon bi moo tax bésu dund dee amul bésu dee dund amul ñëpp man maa leen rob gàddu seen bagage ba ni ma yeggee Libi ma téléphoné seen ñi nit yóbbante leen bagage yooyu yàlla defe naa tey danaa ko fekk kon ragal waaye amatul Cheikh Ahmad Tidiane nekkoon na foofu janeet muqaddamam bu rëy mi ngi fa tëdd
nekkoon na fi ñu tuddee Mineka te mu nekk léegi ci Mali, nekkoon na fi ñu tuddee Gundam ci Sali, nekkoon na fi ñu tuddee Tombouctou, nekkoon na Gaaba, nekkoon na Saqi al-Hamra ak Wadi Zahab fi ñu tuddee Sahara espagnol wala Sahara occidental te mu nekk ci moomeelu Maroc tey ji. Cheikh mooy kandiyee yàlla boobal, saahibul qutbanatul uzma mooy Abul Abbas Ahmad Tijani, mooy mu midd awliya illahi taala. yal na yàlla tax wallahi tiisoo nga ko dëgg la, yal na yàlla tax si barke. kenn du ànd ak moom ngay texe, kenn du am moom ngay texe. yal na yàlla fay leen yaay Seydina Muhammad. mbokk mi ñoo ngi lay ñaan su dee gan nga ci page bi te abonné ko nga abonné, waaye tamit ngay aimé vidéo yi ndaxte loolu mooy tax YouTube di gis vidéo yi ngir gën kaa favoriser ñeneen ñi mën kaa gis. jërë ngeen jëf. asiru ma al-abrari hina asiru wa dhanna al-ida anni hunaka asiru